mais pa li boko soumé man nga koy jox dé ki wa sa ba yow ndama nga dé da nga gatt dé yow man xam nga ni man sa yaay lanturu ni ngay lolou grawul wa wax nga deug nak sa yaay mom taruna waye dafa gatt nak rafet na torop ma sha Allah waye dafa gatt sa yaay bu la déggé wa pa waxuma lolou mais pa kay ñuma jëndal auto nak auto wa yow yaangi joggé ci ay ñew paré gu ñuy ñuy waxu ñew nga nan auto wa légui xam nga noy def pour auto bi mom da ngay baye bam bak ba xana docteur ala yow xete yow indi na la bëg bi daw di bëg scientifique la la indil di pa lélé damay faté dé mais c'est bien wa légui c'est promis docteur a bi mu ñëw auto bi ñëw wacha pa pa wax ci néna ko bu ma wowe chat man yow duma sa chat wa yow légui do chat yow man néna la yeen man may seen kilifa yo sa sou mu gisse da nga wara ñew bëss man xol ma ni mom Moustapha da nga def mais yow xol li pa xol kon Moustapha ça va eh ni mo len ma jom man Moustapha mais dama waxa sama baam la ñu wax sa suñu fekke ñu nekk suñu les di waxtaan rek mu ñew juggu fele bu ko yaq lola sama papa la soxla yow tamit nak eh mais ci ñek de wa ci ñek baam dama waxa sama baam bëgg ku ñu jël ci seen doom yoy fexel mu dem ci ñooñu nak wa légui mom néna man la bëgg man ma la bëgg man mi la jur sa waji bu féké mom limuy wax dëgg la ci mom na ñu bu ñëwé mu né ci kër gi yaatu na mo wutul ko fi nekk mu nekk ci fi wutul ko liggéey pa na ku ñak jom nga ma yéene ah dédé té nak na la xamal leen lu fi kenn mësa def walla man musuma ko gis moy au lieu may maye dom muy genn dañ may maye dom mu ñu moy mom na ñew seysi ku goor lañ may jox mu ñu pa nga bal ma de way li ngay def ni bu doon sama mam mo la ko def bi jox sama yaay do am soxna de ta mam nga wax lolu jamono ju yag la neena bëgg ma asalo sama bop non lolu nga bëgg sa xel dafa nekk ci fo pa tank bu talul ndele mo tayo nenga do maye ma dem sey wa bu fekke ne mom nangul lol nak leg lan mo fi seuss li fi seuss yo xamou mu dem seti kenen waw lol la ay pa on peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre ngani on peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre man de dina am beurre am khaisu beurre am mbour ak beurre adam daf lay mayre damlay di mayere maye bi fo dama ni mbalak rek ah ngoy mala damay fo ndé xamal na la fi mom mëno fe gennu bi lay damay fo man damay keuf rek waaw mo yow ya tollu ci fo mais man fowuma na nga sooralé lool à tout moment bu lo gor waxé ni la bëgg li mom bayiko sa xel moy gennu kër gi pa yow fo woni man ñaari jigen rek la ma yalla may yow ak umi demna sama yaay nu safé forog bi wala ci faal ngoy yi ene ga ko yaay yi ci kër bi tam mo ngi baba ka yaay boy tay nga xam né umbi mo jëlé dama xam né man rek ci goro ko féros ah man na goro bi wétal la man rek ci jàñ birom faati birom ci bëlé ma mi ci ñok jëm sérema ci bu ngoy
marku ma namba jay leti ko sambam na biri mak birum he waxal lenen man rek lofta ngay xamna lolou ak sama yaay day wété je t'aime. Xal ngay yoll yoll di lewetal ay beut yow ya saytane wa yow jepp gi mala jepp doyul nga di ci yok lenen yow li ngay wax Babacar deg na ko ñu wax ngay saytane nank nga wittali ma nga di ama doyuma la ci wittal ya fi parap yow buma ju sama dom ji fo nekkon yow man sama dom ji mako umbu juroom ñenti weer jural lako indi ko nga di ma jaxass ak sama dom keur gi dañoo wor tay te yeguñu ko ba nga tok ba heure bi nan ye digay gungé sa je keur dama bëgg ku yow digay yi xam ku la wétalé nak man mi la jëppi man ngay nekkal ci keur gi yow ba may jur sama doom ji xawma né won sa nday am waxuma la dem yow ya bon ya saytane xam nga lan la bëgg ndiki lu saf sap ndawal la bëgg nga togal mako bu né mo indil mako de nga li ma la wax ngay wérax la ni sa kanam ko saytane waba ji ba saytane fimiste bi nga don yow ki mo saytane yow da nga warona beure ci mbeur yu jigen ya sax li nga sol lum don Ya jatta yow ta nekki wo yewuma ay xifulo yow nga xamanteni nga mel ci petit déjeuner nga ne xifulo lekkal yow tamit ay ngay def lekkal je t'ai dit que j'ai pas faim non. Do lek li yow tamit bari wul. Je t'ai dit que j'ai pas faim, rivouma. Oui ma. Do ma yefa ba ma tourni ba pare. Ma de la sétane ngay rif. Bay ci ngay def. Tandi. Amna li na mo nga ko. Ay, ñanga. Ñangal bay ci yi tamit. Je suis venu à la maison. Mais lool rek la mënon wax mënuma won wax leneen
Xam nga tang ba mère bi xawma fi mère bi. Du bal na la. Waaw. Okay. Parce que sa yow sa yaay la, bu doon man duma ko mësa bal. Lekka na bay wax bi nak. Ñap lekka lepp. Ma dox la yow le croissant. Je veux pas. À propos, alors, papa, wa mas, dengan de fois, ça va, alhamdulillah, ni senti alo ba, ba son no len rek dem ci bagage yoy ci déménagement bi. Non, non, son son no. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ana yaay boy. Pass moko? Té. Waaw. Ngale o mas. Allo ayay. No def. Wa yaangi ci jamm. Ba yaangi ci jamm. Alhamdulillah, alhamdulillah. Après nga xol sa téléphone, amna luma la yonne fofu. Lool yépp mënon na la ci bañu fekk dé. Jerejeuf. Merci beaucoup jerejeuf. Ay ta nek len ci jamm. Merci. Ayo. Sama téléphone num la def. Allah ji sa dom ji. Nu dom. Méré na ko trop. Dé yakaru mako won sax. Non. Mère bi décroché. Taay li ma méré yépp. Yow sa yaay ju baax joju. Nga xam na benn la ci yaay. Yàgg na xam ne dina la wuyu yow tamit. Ay sa yaay yaay na ci yaay. Sama goro baax boobu. Aaw kaddu boobu. Mani ku soo goro baax. Ku soo goro baax. Lépp ci goro jaam bët ba cay xeex ba cay xunaa ku soo goro baax. Ku soo goro baax. Lépp ci goro jaam. Papa, on a fait. De fait, tu m'as dit, demande une fitness. Fitness, mon ami. Oui, oui, oui. Et puis, faut que tu accèdes à ce sac. T'es férié là. À mon djangé, dis-nous. Ça va, princesse. Ma chérie, si nous te revenons, tu es bien. Tu es bien. C'est école finie, c'est à deux pas. Comme ça, tu peux aller à l'école. C'est le plus important. Et puis ça, chaque récréation, tu peux venir ici avec ses copines, ses charites. Tu vois comment je l'ai décoré. Tu peux dire faux, faux, faux. D'ailleurs, chaque soir, je vais prendre le jeu pour baisser. Tac. Après, tu vas le faire avec ses charites. Tu vois? Tu vois? Arrête à l'heure. Dama nam sama. Jank. Dinga sama gor. Elle n'a rien compris. Gis nga fim toni mom xamone li yeb. Man mako mani gawase. Oui ma, man ma fi nekul ci bopam na damay sey ay sey yu famille pour lan te sey yak sa jeuker
ci appartement neex ba romu lam man sama jëkkeur ak sama doom ñuy furfalale di def luñu saf wa xey abandoné sa nday ak sa bay né da ngay tuxu ci tuxu bo xamantene ni sa nday andu ci sa bay andu ci munaas mi soxnam andu ci anta mu ndaw mi nga xamantene moy domam sax andu ci ma bamtu wat ka limba def ni duma ko ko meusa bal te duma ko ko meusa meuna bal lan mo tax xalé tay nangou ñu sey keur fami amna sey fami yo xamne sey appartement sax mo gën seyu keur fami nu mu mën ta mel mo gën seyu appartement yow xana sa bop nga ne ak yow mi ndax bang ma takke yobbu wama sa appartement sa keur fami nga ma yobbu mais nak c'est pas pareil ndax jamono jojju appartement amul won te bu appartement amone dang ma yobbu ci sa appartement baye sa fami mais xam nga ben affaire fam ñu dañ don tak jabar ngir suñu yaay alay tay lan mo tax nangotu ñoo tak jabar ngir sen yaay est ce que yaay amna fi ba leg tamit ah yaaw xini non yaaw mum la li ngeen bokko ci Eh mon té anta rek fitness lolu mo Top. Parang sa bob. Top.